Tata maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. Baa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah maa ngi sant bu wér. tey nag dañ doon waxtaanee ci li nga xam ne mooy wàllu takku suuf. ñu seetlu ne Sénégal bëri na fi loolu léegi ñu la ciy laaj sa avis ci loolu. waaw benn phénomène la buy kii léegi mu ngi bari si mais man je trouve que dafay am ay inconvénients du moment que buñ la takku suuf lépp ngi si daal mun nañ par exemple say parents wu jëkkër côté famille mun nañ bañ a reconnaître sa mariage parce que mun nañ ko bañ a yëg peut-être ay papier tam mun nga indil ay problème say doom bu fekkee dañ la takk suuf amuloo certificat de mariage yooyu yëpp ay inconvénients la. ndax yow d'accord nga ci loolu. non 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 je ne suis pas d'accord. lan moo tax d'accord ci loolu. parce que du sëy pour man takk boo xam ne takk suuf la kañ dañ ko def ci suuf nëbb ko loolu du sëy parce que pour man mariage dafa nekk loo xam ne kenn waru ko nëbb parce que àdduna dafa gudd dafa tëradi dafa gudd tànk on ne sait jamais mariage daal bu demee bay am naka ñëpp yëg côté yëpp côté jigéen bi comme côté ku góor gi warul nekk lu ñuy nëbb daal lu ñuy siiwal la war a doon. parfois li tax ngay gis loolu da nga ciy gis benn borom kër boo xamante ne li waral muy takk suuf dëgg la sax jabaram dafay nekk mag mu bëgg benn xale bu ndaw mu dem takk ko mais bëggu ko yëgal jabaram ak ay doomam parce que mën na perturber foyer am. waaw mais xam nga kooku par exemple bonheur am rek la xalaatul bonheuru xale bu jigéen bi peut-être aussi xale bu jigéen bi am na ay avantages yu ko waa ji proposé ba mu accepter lool mais man personnellement du ma ko nangu. waaw am na ñoo xam ne peut-être pour de signer monogamie moo leen siy dugal parce que amuñu droit takk beneen jabar am na ñoo xam ne aussi peut-être comme li nga wax mun na si nekk ak yeneen conséquences mais man daal accepté wu ma ko. yow lan nga gis loo xamante ne góor ñi moo leen di pousser pour ñuy def loolu. moi premièrement je me dis que en général peut-être kii certificat de mariage soo signé monogamie moom xam nga dootoo mën takk jabar normalement si suuf rek nga ko mun def. peut-être aussi tam xëy na tam mu nekk loo xam ne supposons su fekkee femme bi moo am les moyens par exemple góor gi jabar ji moo këpp moyen ñu sëy moo xam ne que kii su yegee ne sama jëkkër takk na jabar mun na ko privé yenn yi aussi tam loolu aussi da koy indi. tey jii lan ngay wax ku jigéen ki nga xam ne mu ngi seex jëkkëram borom këram maanaam matal lépp li nga xam ne mooy wàllu rôle am tey jii jëkkëram def loolu mu yëg ko. ki jëkkëram takk suuf mu yëg ko loolu je me dis que ñoom la concerné ah. tey jii boo ko doon digal lan nga koy digal mu tas sëyam wala mu continuer. jaru ko. lan moo tax jaru ko. parce que moom sëy na légalement peut-être am na si ay doom ou bien sëy nañ lu yàgg jaru ko nañ jéem a régler situation bi rek s'il le faut takk bële mu baal jëkkëram ñu feeñal ko ci kaw affaire yooyu mu jeex daal mais je me dis que ni jaru ko waaw jaru détruire mariage quoi. yow tey jii bu fekkoon da nga am benn mbokk boo xamante ne sa deret la bu la jege. muy seex jëkkëram def li nga xam ne mooy waru garam ci wàllu foyer. jëkkëram dem takk suuf yow nga yëg ko mu ñëw di la laaj conseil naka la war a def léew naka ngay réagir moment boobu. man mu may laaj conseil parce que personnellement ku nekk li ngay vivre yow yaa ko xam nga li muy vivre si foyer moom moo ko xam. donc man am na loo xam ne duma ko recommander nit duma la recommander ne la tasal wala defal quoi que ce soit mais dinaa la wax ne la réfléchir nga xool li dal sa xel nga def ko. parfois aussi da nga ciy gis góor yoo xamante ne li waral ñu koy def mooy seen foyer moo dul neex tey jii te suyee nañ monogamie ñu dem dugg ci yooyu. waaw loolu tam ça arrive des fois di nga signé monogamie ba pare nga dem ba si biir li nga doon xaar si ménage bi gisoo ko ci. nga takk suuf mais daal doy na waar daal. parce que dañ ci am benn cas boo xamante ne dafa garaaw mooy waa ji dafa dem takk suuf waxul dara soxnaam ak famem léegi mu génn àdduna wàcca fa doom te amul woon certificat de mariage boobu bañ ko waree miraas doom yi ñëw taxaw jabar yi ñëw taxaw léegi mu ni coow daal lan nga gisee loolu. waaw mais loolu waaw day am loolu baaxul mais mieux vaut daal par exemple su fekkee yow ku góor ki dem nga ba takk jabar takk suuf man sama xalaat je pense que boo demee ba mu yàgg quel que soit alpha wax ko sa jabar mettre ko au fait accompli daal su accepté baax na su accepté wul tam nga xam mais nga won ko ne ko kii takk nga ko parce que par exemple yaa ngi sacrifier say doom comme cas bi nga wax xam nga takk na jabar yëguñu ko am na si ay doom dee na ñu ñëw ñee duñ leen reconnaître xam nga kenn du leen reconnaître donc day indi yeneen daal
bala loolu di si am par exemple man vivre naa si benn cas sam benn ami d'enfance frère am dafa amoon jabar une guinéenne mais après mu takk Sénégal si suuf benn femme par la suite quelque temps après mu décédé mariage bi yàggul mu décédé jouru tenj bi décès bi le lendemain famille beneen femme bi ñu yëgee décès bi ñu indi femme boobu muur ko mais jabar guinéenne bi mu ko gisee mais dafa ne c'est quoi ça mais heureusement moom yëgoon na ko mais waa ji ay parents am yëguñu ko woon mais moom imaginer moom su ko yëgul woon nan la ñuy def kon xam nga kenn dugam loolu. léegi lan ngay wax comme par exemple ñi nga xam ne ñooy dund loolu ci mariage bi affaire yooyu ba pare di ko noppiwaale. ñi conseil bi ma leen di jox daal mooy ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci mariage takk suuf nañu def tout wax ak seen jëkkër yi ñu dem wax ak seen famille expliquer leen que lii am na daal moo gën waaye je trouve que moo gën parce que on ne sait jamais. léegi lan nga gis na tey jii buñ ko defee wàllum takku suuf dina mën a wàññeeku fii ci société bi. ah mais par exemple su la leeree ne la yow xam nga àdduna dafa tëradi yaa ngi signé monogamie te peut-être wóor na la ni doo mun rester monogame mais nga bañ a signé monogamie même su fekkee da nga décider appliquer monogamie nga bañ ko signé parce que àdduna dafa tëradi on ne sait jamais. léegi de parfois dañ ciy gis ay jigéen yoo xam ne dañoo doy waar bu jigéen da ngaa takk da nga leen koy bëgg a wax sax mais tellement nit ñi féroce daal at dañu laa soodee def yoo xamante ne da ngay ree ba sonn daal. yéen da ngeen doy waar jigéen dañoo doy waar. yéen ñi yéen a dëng rek yéen a dëng weex bët fu ne ngeen bëgg faa teg seen bët. waaw parce que nag xale yi génération buy judd rek xam nga rek mooy loolu daal. waaw kon loolu moo tax l'islam parce que yàlla lu mu def rek am na lu tax. recommandé ñu waaw parce que yii yëpp la si xalaatoon. parce que mën nga bëgg rester ci benn femme nga dem ba quelque temps après on ne sait jamais yàlla nattu la nga gis beneen femme bëgg ko su fekkoon da nga def monogamie tu n'y peux rien takk suuf rek ngay mujj def takk suuf bi tamit dina neex à un certain moment mais yaa ngi pénaliser beneen famille bi parce que am na nu muy demee du aye da ngay obligé di sàcc pour dem fa di tàggoo ay séminaire ay yu kenn xamul alors que loolu c'est pas intéressant waaw mieux vaut daal nga wax sa jabar li si nekk su fekkee mën ngeen continuer noonu xayru su fekkee nag dem nga tamit ba mu jaxal par exemple il faut nga takk fii bi mënatoo bañ a takk sa jabar bu bañee nag ngeen trouver beneen solution yéeni neen mais man daal recommandé wu ma ko kenn et je ne préfère pas. kon Tata ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax taataan nañ ci yow ay kàddu yu am solo peut-être nag xamuñu nit ñi kenn ku nekk lan moo tax mu koy def li tax mu koy def nag moom moo ko xam mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax nii lañ koy defee nag saa su nekk kenn ku ci nekk nag dina ñëw taataan sa xalaat parce que nit ñi nag yemuñu ku nekk ak sa xel ak ku nekk ak sa xalaat dinañ dégg ci micro nag kenn ku ci nekk bii passé déglu leen ku góor ki lu mu wax tey déglu leen suñuy Tata bi lu mu wax kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax.